ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nu xéewale feeñalal ñu sangu mi def yi Seydina Muhammad mooy buur bi nga xam ne moo dagal ak gane jamonoom ci weeru tedd wi ñuy tàbbi di rabiul awal muy guddik gane jamono joo xam ne leer ya fekk ci guddi googee kawe na leer yi asamaan yi kawe leer yi weer yeeg biddiw yi keroog ci guddi googee ci kaw néeg Aminatu bintu Wahb picc yaa nga ca kaw néeg ba di tudd yàlla ak di ko màggal keroog ci guddi googee ci la paleb Kisra ba gawiku màbbu daanu ci suuf maa ngi tudd sell buur bi nga xam ne moo yónni Sayyiduna Muhammad ci mboolem nit ñi muy xuppe ak di bégle moo ngi koy sant jant koo xam ne digle na yiw tere ab safaan noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yooyu ak jaamu ko mën a jur njariñ ñàkk gaa jaamu mën a jur lool ku dul yàlla moom rek la amul kenn ku bokk moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la ndawam la mooy borom kéemaan yi nga xam ne li fii ak jamono ngi am ñuy tudde ak turam yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom moo ko ñëwee ak saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ne dafay sax dàkk booleeg toftaloo ba kër bis penc ba mbokk yi li ñuy jiital ci sunuy kàddu mooy jaale sunu mbokkum jullit waaye di suñu mbokkum imaam muy al imaam Moustapha Guèye mu doonoon kuñ miinoon ci waar wi miinoon ko lool ci télévision bi ñuy wax RTS waaye miin ko ci rajo bi mu liggéey liggéey bu am solo ci waar wi yàlla fay ko ay jëfam te gërëmal ko ko waaye nag jéggal ko ay rëcc-rëccam yàlla ko yàlla teeroo yërmaane te laalu ko ak njéggalam foofee mu nekk ci barsax te dafa ko mboolem jullit dafa nekk yépp waaye di jàll ak a mastawu mbokk yi nga xam ne yàlla dafa dogaloon ñu jógee ci seeni béréb jëm si woon Touba wala boog ñu jóge woon Touba den doon dellu ci seeni bërëb te yàlla moom seeni bakkan ci jamonoy màggal gi ñu ñaan ñoom ñëpp yàlla yërëm leen te jéggal leen te yiw wi nga xam ne moom lañ doon dabu si seen borom moom seeni bakkan ci yoon wi yiw woowee yàlla bu leen ump foofee ñu nekk ci seeni bàmmeel mbokk yi nag li ñu bëgg a waxtaane tey mooy dëkk bii di Touba mbokk yi Touba dëkkub Cheikhul Khadim la boo xam ne yëmut ci moom ak yeneen dëkk yi ci des ndax suuf la soo xam ne yàlla ko tànn ko jox ko Cheikhul Khadim ci coobare boppam yaakaar naa ne loola waxtaane nañ ko lu bare bari ci ay xutba mbokk yi Touba Cheikhul Khadim fekkul mu doonoon suufi maamam mu doon ko ci ñoom Touba Cheikhul Khadim fekk ko mu doonoon suufi baayam mu doon ko ci ñoom suuf la soo xam ne tànneefu yàlla la suñu borom ko tànnal jox ko bi way juram di génn àdduna ma nga Mbàkke Kajoor ñu jële ko fa yóbbu ko deqali denc ko bi way juram génnee àdduna at la fa toog taxawal yoonu murit toogaat fa at jóge fa ñëw Mbàkke Bawal gi nga xam ne mooy suufu maamam mu ganee fi jamono moom ci boppam mu dellu si fi di doxal yoonu tarbiyaam ba mu demee ba foofa lam fa bëgg a def xajatu fa mu ànd ak mbooloo mi mu àndal génn fa ñëw ci penku Mbàkke Bawal sanc fa dëkk tudde ko Daaru Salaam muy këru jàmm këru mucc mooy dëkk bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim njëkk a sanc ba mu jógee Daaru Salaam Touba la ci teg ginnaaw bi mu sancee Touba yi sancaat na yeneen i dëkk ndax sanc na Daaru Xuddoos sanc Daaru Rahman muy fii kër Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke nekk sanc Daarul Minan sanc Daarul Mannaan waaye sanc Daarul Alimul Xabir muy fi ñuy wax Ndaam tey yooyu yëpp di ay dëkk yoo xam ne dana sanc Touba ba noppi door leen sanc mbokk yi waaye daf daa wax ne dëkk yi ma sanc yëpp Touba ma ci gënal buñ ko laajee ne ko lu tax Touba gënal la ci dëkk yi nga sanc mu ne pas-pas bi ma fi indi mooy daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi
mbokk yi dëkk bu mel nii nag kenn ku nekk xam na ne ab dëkk bu fekkee ne yàlla daf koo tànn muy suuf su tedd jaamu fa yàlla mën naa ëpp tiyaaba nga jaamu yàlla ci benn béréb bu dul moom waaye mooy fa yàlla mën naa ëpp bàkkaar nga mooy yàlla ci benn saneen suuf su bokkut ak suuf soose lu mat a bàyyi xel mbokk yi nëgën sii daaw bi nu màggalee ba noppi dafa am fii ci dëkk bi nit ñoo xam ne dañoo jóge sowu màggal si tant seeni tant ñaari fan yi màggal gépp ñu nekk fi am fox ak i caaxaan ay taasu ay taggaate ay yebbi di takk ay or ak tekki di soloo ko summiku fo mu nekk ñu nekk ci caaxaan ñu nekk ci bi nu màggalee ba noppi am ay imaam yoo xam ne def nañ ci xutba wane ne lii taxul woon ñu wooteel Seexul Xadim ak sant fii ci dëkk bi dañoo bëggoon mu doon cant koo xam ne cant gu sell lay doon jaamu yàlla mooy ne ca bopp ba mooy ne ci digg bi mooy nekk ca mujj mag ñi ko wooteel ci dëkk bi loolu moo doon seen pas-pas ñu dem nag ba tey jii màggal ñu jàppe ko folklore jàppe koy caaxaan jàppe ko mbumbaay jàppe ko am fox ba duutoo xam lu muy nuru jamonoy màggal da ngay gis vidéo yi tasaaroo am pecc am tëgg ay caaxaan ay loo takk ci or mu naan tey nangami kilo laa fi indi nangami valise or laa indi nangami valise yére laa indi ñu di ko filmer di ko dugal ci internet bi nit ñëpp naan lee Tuubaa lay xewe kenn ku nekk xam na ne rafetu moo ne daaw biñ ci defee xutba ba noppi am aw nit wu dëkk fii ci dëkk bi au lieu ñu wax ci lii imaam yi di dénoncé waaye ñu wëlbati ko di dal ci kaw imaam yi naan leen da ngeen ëppal li baax waxu leen ko yéen xanaa li baaxul rek ngeen wax moo ne li baax ëpp te waxu leen ko mbokk yi saxaar gi accès heure soxlaalul kenn saxaar gi tardé moo soxlaal nit ñi lan moo tax mu tardé loolu la ñu war a wax lu tax saxaar gi tardé waaye saxaar gi ñëw heure moom mu taxaw naan saxaar gi ñëw na ci heure waaye saxaar gi lu tax mu tardé loolu la ñu war a wax li baax dafa war a baax noonu lañ ko bëggee li baaxut lañ war a wax ne li bokk ci waaye ca kaw imaam yi lañ dal di leen wax yu ñaaw te ñi leen koy wax ci biir dëkk bi la ñuy dëkk moo ne lu mu jur ñoom ña ko doon def daaw dañ leen a dooleel ren bi ñuy ñëw lañ defoon dañ ko doublé ndax xam nañ ne am na ñu leen dooleel ginnaaw ay imaam dal nañ ci seen kaw ne leen nii ngeen di màggale ci dëkk bi taxul woon Cheikhul Khadim di woote ñu dal ca kaw imaam ya ñoom xam nañ ne am na ñu leen défendre moo tax ren bi ñuy ñëw lañ doon def dañ ko yokk àgg ci aw jigéen ku góor dajee ci nekk amee seen i gënd yu mat di tox cigarette teg seen a musique bi di dal góor ñi jigéen ñi ne ci biir néeg bi bu ma kenn wax ne ma mbirum roq la wala yëfi biir néeg la ndax dañ koo filmé dugal ko ci biir internet bi nit ñëpp a ngi jàkkaarloo moom ñu ngi koy fekk ci biir internet bi ñëpp naan lii Tuubaa lay xewe ci bis boo xam ne dañ koo woteel Cheikhul Khadim te boo waxee ñu ne lu tax nga wax mbokk yi dëkk bi Cheikh Abdoul Ahad daf cee sonn li fi Cheikh Abdoul Ahad dindi bi mu ko fi dindi fekkoon ne booba Tuubaa lépp lu ñuy def ci dëkki taax yi dëkk yu mag yi lépp lu ñu fay def ci ay safaan ñu ngi ko doon def ci biir Touba Cheikh Abdoul Ahad xëy fii ne yu yëpp day dañ ngir lan dëggal baatu woy juróom wax ndax keroog bis bi ñu koy jox aw tur sëñ Amsatu Jaxate mii nijaayam la woo yebal ko mu war koo jox aw tur waaye dafa bokk ca yem ko doon dénk daf ko wax ne ndaw gan googu ngeen di jox aw tur day ku ma am ci moom yaakaar la yaakaar yooyu nga xam ne Cheikhul Khadim daf koo amoon ci Cheikh Abdoul Ahad nag dafa bokk ca yaakaar ya setal gi mu ko setalal dëkkam bi ba génn ci mbooleem ay ñawti fii fi nekkoon mbokk yi tey jii ñun ñii di ay ndaw ñëpp ganee jamono ci dëkk bi jànge fi yaroo fi defe fi lépp ba xëy samp fi kër doo dox mukk ba gis ci mbedd ku yor méego cigarette di dox mën ngaa nekk ci dëkk bi ba mesure samp kër te doo xam sàngara doo ko xàmmee xamoo ay boîte de nuit xamoo ay danse fecc amu fi am tëgg amu fi sabar amu fi dara amu fi mbokk yi loola bu amee ci dëkk bii liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad la liggéeyam boobee nag waru koo liggéey ba tey ñun ñi ko fi wuuti nag taxaw ngir yàq liggéeyam booba dañoo war a sof fam yemoon dañ faa war a sof waaye mboolem li fi Cheikh Abdoul Ahad dindi woon ñu ngi koy seetaan mu tàmbalee dugg ci dëkk bi moo ne mbokk yi ñii may tudd nga xam ne dañuy ñëw di jógee Ndakaaru ñëw di màggal si bu ñëwee tànt seen tànt di fo ren jii am na ay information yu wóor ci ne dem nañ ba invité yi ab góor jigéen boo xam ne bu siiw ci réew mi la ku fi am aw tur la ñu invité ko ngir mu ñëw màggal see ci ñoom bu baax
xëy na loolu teg ni teel nañ ko yëg ay alerte am bañ fànq ko mujj ñëw. xam nga lu leen may doole bañ ñemee invité ab góor jigéen ni ko ñëwal nga màggal suñu Tuubaa parce que daaw dañu fee nekk di fo ñu dal ci seen kaw imaam yi doon dal ci seen kaw nit ñi wëlbati ko dal ci kaw imaam yooyu loolu tax ñu am fit def ba wëlbati ko di woo ab góor jigéen ni ko ñëwal màggal suñu Tuubaa yooyu nag mbokk yi day dañ mbokk yi Cheikhul Khadim deesul bokk ak moom ci deret Cheikhul Khadim pas-pas la ñuy bokkeek moom képp koo xam ne yaa ngi moo bokk bëgg jaar ci aw yoonam fas yéene defe ay ndigalam bokk bàyyi ay tereem ci njaboot ci biir njabootam nga mbokk yi ñun ñii di wax kenn gënuñoo doon njabootu Cheikhul Khadim te lépp lu ñu gis ci dëkk bi lu bokkut ak li Sëriñ Tuubaa bëgg incha allah luñ ci mën danañ ko def mbokk yi bokk na ci yi nga xam ne it warees na cee taxaw ci dëkk bi mooy bu ñuy jub màggal plateau télévision yi nga xam ne dañu fay invité ay nit ñi ñëw ne dañuy waxtaan ci sëriñ bi wala dañuy waxtaan ci màggal gi te ñu bari ci ñi invité bu ñuy ñëwee njaaxum ya gën a rëy ñoo koy wax ci kaw plateau yi lii nag liggéeyu waa Rawdu Rayaahiin la danaa ci ñëw maa ngi seetaan mbokk moo xam ne ñu ngi ko invité ci benn plateau ci télé bu mag fi ci réew mi muy firi wenn bayitu Cheikhul Khadim yaqudu lil muxtaaru wal aalu maa sihaabihi yaqiran yaqiini tamaa Cheikhul Khadim nee na yonent yàlla muxtaar muy Seydina Muhammad nee na moo ko ñooñam ak i sahaabam ombatal nañ ma ay bernde mbokk yi du bernde lekk ak naan de waaye bernde leer la bernde màqaama la bernde daraja yu yëkkatiku la nee na yonent bi ak i sahaabam ombatal nañ ko ay bernde leer ak bernde daraja ak bernde màqaama ba nee na fegal nañ ko muy xemmeem yëfi keneen ku dul moom mbokk yi bayit yi xam ngeen ni ko waa ji firi ca plateau ba nee na Sëriñ Tuubaa nee na yonent yàlla Muhammad day jógee ca Madinatu Munawwara ànd ak i sahaabam ak i ñoñam ñu ñëw ci màggalu Tuubaa màggal si bu ñu ñëwee di defar ay berne di jox taalibe yi ci plateau boole ceeg di giñ waa ji ko dalal naan ko mu naan ko nobalu yi day ñëw subhanallah yaqudu lil muxtaaru wal aalu maa sihaabi xiran yaqini tamaa ana lii fan la nuróog moom li muy wax lii Cheikhul Khadim li wax fan la nuróog leen bi wax ba waa ji di yéem li muy wax mu ne ko ki nga xam ne kay wax na ne wala yahab tawxiida kulli mursali yaa ma wahabtu li ujura rusuli nee na suñ borom moom mooy nettali de mu ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne yàlla may na ko tawxiidu yonente yépp may ko seeni jëf ma ne ko subhanallah xanaa moom xamul li mu wax wala yahab tawxiida kulli mursali mu ne yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid ju toll ni ja nga mayoon yonente ya tawxiid joojee la ko yàlla may moo tax mu mën a dékk lore ay noonam ba mën a del siwaat loolu la wax de yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid ju toll ni ja nga mayoon yonente ya moom mu firee ko ne suñ borom may na ko tawxiid yonente yëpp yaa ma wahabtu li ujura rusuli yow mi nga xam ne yaa ma may ma am tiyaaba ju toll ni tiyaaba ja nga mayoon yonente yi moom mu firee ko ne yoolu yonente yëpp suñ borom may na ko suñ Tuubaa te mbokk yi njaaxum yi ñuy wax ci turu yoon wi dafa bari kuréel gii di Rawdu Rayaahiin lii seenub liggéey la ndax Rawdu Rayaahiin ñoom ñoo ami turaasa ilmiya ndonal Seexul Xadim ci xam-xam ñoom ñoo ko yor kon nag war nañoo fexe ba képp kuy waxati ci yoon wi ñu organiser ko ba muy jaar yoon ndax kat buñ ci amee ndigal sëriñ bi muy Cheikh Mountakha mën nañoo bind mbooleem télé yépp ay note jox leen ñu amee seen adresse bépp télé boo xam ne da ngaa bëgg organiser plateau bëgg ci yoonu murit ñu fa ñëw waxtaan la doo contacter kenn waaye da ngay contacter Rawdu Rayaahiin ne dañoo soxla ay waxtaankat ku ñu waxtaanal ci nangam ak nangam lañ bëgg su ko defee ñoom ñu tànn ay boromi xam-xam yu ko mate ñu yebal leen fa ñu dem toog su ko defee ñooña la ñuy wax danañ ko xam waaye bàyyi nit ñi sama classe gi gépp ñu leen invité ñuy dem ci plateau yi te ñun ñëpp ay wutkati xaalis rek lañ lu ñu def ci suñu poos rek moo ñuy tax di wax su ko defee boo demee booy wax da ngay seet loo xam ne boo ko waxee nit ñi daanuy jël ndax miin nañ boo waxee booy wax lu neex ci plateau yi booy noppi nga dégg ñiy woote may naa la oto
ñii di woote may naa la terrain ñii woote may naa la nangami million su ko defee ñun ñëpp dañuy daw di njëkkati plateau yi. mbokk yi lii bu amee njaaxum rek am, ndax bu fekkee ne ñun dañoo dem ba fas yéene ci waxtaan yi ñuy waxtaan ci la ñu fas yéene di joxe njël, ci la ñu fas yéene ami oto, ci la ñu fas yéene tabaxi kër. mbokk yi duñ wax dëgg de, ñun ñëpp kenn ku ci nekk da ngay fexe wax lu neex nit ñi rek ngir loo am yooyu rek. mbokk yi dafa war a jóge ci yoon bi. bokk na ci xewet bii nga xam ne dafa xew ci biir ndaw yi ci dëkk bi, ñu di ko wax ay daanu yësi, ay ndomb yu ñuy takk lay doon, mbaa ñu doon saafara soo xam ne dañ leen koy toggal jox leen ko ñu naan ko. mbokk yi diir bu gàtt bu nekk nga dégg ñu ne barab sàngam ñaari ndaw doon nañ fa xeex, kenn ka jam na paaka morom ca. ana la koy waral mooy dañuy faral di takk ay ndomba yoo xam ne boo meree rek mbaa nga fekkee sa xulóob jàmbur daal di daalu jël, te ñoom ñi koy def ñëpp koo ci seen muy dem fi ne ma ngay doxantoog paaka. moo tax jamante bi bari ci dëkk bi, rayante bi bari. bi ñuy jub màggal woo naa genn kilifa ci kilifa yii nga xam ne ñoo yore xuddaam, ñooy wax xuddaamul xadim, ne leen lii yéen a ci war a wax. ginnaaw yéen a war a sàmm dëkk bi ci lu fi dul noona ngeen jëlee ko fi. lii ñi koy def ci dëkk bi ay sëriñi tariyaax lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, gone yi di dem di leen weexal ay alal, ñu di leen defal ay ndomba, ñuy amee ay paaka di jamante. boo demee ci garage yi sareet yëpp xale boo seen tey ji muy dox ma nga ngànnaayoo paaka ci tubayam boole ci takk ndomb ak yësi. ku ci xuloo léegi daal di daanu yësi daal di jam sa morom. su ko defee ca rajo yi ngay dégg ñu naan Tuubaa la xewe rafetu mbokk yi te dafee war a jukk. loola nag yéen waa Xuddaamul Xadim seenub liggéey la. ci li ñuy daaneel mbokk yi mooy ñàkkum ndox mi nga xam ne moo am ci dëkk bi ci màggal gi. mbokk yi Touba fanweeri forage ak juróom-ñaar lañ wax ne moo fi nekk. semaine bu màggal mboolem ñeenti xible yi ci dëkk bi yépp amul fenn fa am ndox. lu xew ci fanweeri forage ak juróom-ñaar dëkk bi fenn amu fi ndox. lu ko waral dimbale wuñ Seexul Xadim de, ndax dem ba ci jamonoy màggal nit ñi ami gan te kenn mënta gestandi ku toog ba wax ak say gan ndax ñàkku ndox. dëkk bi ñëpp yi rooti, ñi di wari oto di rooti, ñi di takki saret, ba ci moto yi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël ay bidon teg ci seen ginnaaw moto dem di wuti ndox. kenn tëltu toog ci seen te dëkk boo xam ne danañ fanweeri forage ak juróom-ñaar ak fa. mbokk yi am na yeneen i dëkk yu mag yoo xam ne benn forage dafay nekk. dëkk boobee forage ba mu forage baa leen ni man nandal, yeneen dëkk ya ko wër yëpp dañuy xëcc ci forage boobee forage ba di leen mandal. te fukki weer yeeg ñaar doo dégg mukk ñu ne benn robinet tëj ñu fa. ay mbokk yi dëkk bii di Touba fanweeri forage ak juróom-ñaar nekk fi bu màggal jotee benn forage du am ndox. te moo ne day li forage yi di tëj forage bii nga xam ne mooy jaay ndox mu neex moom diiran màggal gi du tëj, oto yi dañuy ñëw di duy déeku. waaw lu tax forage yi ci des di tëj ba noppi forage bii jaay ndox mu neex moom du tëj? lu ko waral lan moo ko waral? moo ne ñu ngi wane ay wan yu ñu tëj bu màggal di dëgmal, ñu ngi wane ay tiwo yu ñuy dagg. ñi ngi leen di tuumaal nag li nag ñi yor ndox mi ñoo ko moom, parce que ñi ngi leen di tuumaal ne seen ndox mu neex miñ yore moom lañ bëgg a jaay, moo tax saa su màggal ñëwee ñu arrêté ndox yëpp ba ndox du am ci dëkk bi ngir ñu mën a jaay seen ndox mu neex. loolu nag bu fekkee ne dëgg la tooñ nañ Seexul Xadiim, ndax wooteel ko bis ci dëkk bi ñeenti xibla yi fu ne aw nit di fa jógee, adduna si fu nekk aw nit di fa jógee, ñii di vari avion ñii di vari terrain, fu nekk aw nit di fa jógee, ñu ñëw ba ci biir jamonoy màggal toq ndox amul ci dëkk bi ñëpp du rootaani. loolu ñaaw la mbokk yi te lu ñu war a taxaw la. yéenewul maanaam te kenn mënu koo layal fanweeri forage ak juróom-ñaar ne ci dëkk bi ba ndox amul ci dëkk bi, loolu yéenewul maanaam mbokk yi kenn mënu koo layal. maa ngi leen di gis nag ñoom ñëpp ñu ngi lay, ñoom ñu yor forage yeeg ñu yor ndox mi, waaye mbokk yi fanweeri forage ak juróom-ñaar ci dëkk ba noppi jamono yi semaine bu màggal gépp toq ndox amul ci dëkk bi, loola mënee su koo layal mbokk yi, mënee su koo layal. niñ def ba ndox mu neex di am du manqué mukk buñ ko defee ma ne ndox mi nga xam ne dañ ko soxla togg di ci sang ak di ci sangoo ko raxas mën naa nekk mën naa am.